الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi gannaaw bu ñu leen nuyoo ànd ak leen ñaanal jàmm ñoo ngi dellu soir rek ci kàddu borom bi tabaraka wa taala ci liggéeyu daara lii nag dafa nekk liggéey boo xam ni benn kër la boo ñu demaloon maanaam pour censurer ko ci lépp loo xam ni bokk na ci mbirum njibar ndax kër gi ci boppam dafa bëri ay jafe-jafe macha allah ñu demoon fa daanaka lii loolu nag biig ci guddi la démb la woon lan 30 ans voilà loolu la incha allah démb ci guddi lii ci la bokk ak lii voilà léegi gis ngeen liggéeyu njabarkat yi gis ngeen yëre bi naa ki nag moom borom wax dëgg yàlla dañ ko joxoon mais xam naa da koo dencoon rek jotu ko woon utiliser gis nga ko noonu bu baax waaw mais da ngay xool rek liggéey gaa yi lañ lay woon loolu la incha allah dégg nga demal ne tuuti gis nga ko xooloo xeetu ndombo gi loolu la incha allah yii moom daanaka gis nañ ko bu baax waaw lii yëpp ci la bokk gis nga ko xoolal lii moom saako la wala yëre la moom it gis ngeen ko lii nag asraarkat yi ñooy liggéey lii gis ngeen ko bu baax lii asraarkat yi ñoo koy def gis nga ko mooy bindkat yi waaw dañuy bind ci yére yi nga di ko sol di ko jiital loolu la incha allah xoolal lii waaw loolu la incha allah lii bagage bi yëpp ñoom ñoo bokk ak lee ñoo bokk fi ñu jóge loolu la incha allah liggéey bi nag a ngi nii duñ ci tàyyi ci kàddu borom bi tabaraka wa taala lii moom dafa mel ni benn genre pot la bu ñu aw xamoon ni ñu ko defee noonu tamit dafa nekk lii moom xanaa deru mbëtt la moom xanaa deru mbëtt la waaye gis nga ko waaw liggéey bi daal gis nga ko xaatim yaa ngi nii xam nga ne lii moom xam naa ne waat yi def na ko lu bëree bëri macha allah bagage yaa ngi nii waaw lii nag mooy liggéeyu njabarkat yi loolu la incha allah fii nag daf ci am yoo xam ni dafa xaw a gis nga lii nii waaye lii yëpp tegtalu jinne la rek maanaam du la digal lu yomb gis nga bu baax waaw loolu la incha allah gis nga sox bi loolu la incha allah waaye nag li ci gën a doy waar aussi bokk na ci lii yaakaar naa lii bopp kàkkatar lay war a doon noroon na ko de waaw yaa ngi koy gis léegi dañuy bind xaatim bi dugal ko ci biir gis nga ni ñu ko liggéeyee xool ko bu baax gisoo ko xaatim baa ngi nii def ci biir loolu la incha allah wàcc leen foofu gisoo ko liggéey bu rëy ngi nii wala lii xanaa ay bagages yi kii la xam naa lu ñu waroon a moom boppam la quoi xam naa ni waroon a jàmb waaw xam naa ci ko waroon a jàmb quoi xam naa boole ko ci bagage yi loolu la incha allah ndeysaan xam naa ne lii nag mooy nit ku réer xam nga lii booy seet borom utiliser wu koon parce que lii xam naa ne yàggul ci seen yaram mais lii tamit dañu ko dencoon rek bon loolu lay daal parce que lii moom bon boo seetloo sax nga xam ne kii moom dafa woon liggéeyam comme ni mu war lii est-ce que du bopp ganaar lii noroon na ko de fii nii bopp ganaar bu ñu ëpp waaw Papa moom la kay. bopp ganaar la waaw pour nga tudd ma xool Boobu ganaar. xar baa nga ko tapal gisoo ko ni moom seen système la quoi saa jëlal kii bi ci loxo jàmm balaa ma koy naan bàyyil li affaire bi amul kenn kii liggéey loolu yëpp ay kojo la rek mooy opération biig bi quoi lii génn jàmm yàlla ci lëndëm dugal leen ci leer maanaam gis nga ko bu baax waaw loolu la ñuy sàmm yëpp da ngay xool li borom xam nga kii kañ ko defal gëmu ko woon sax
dencoon waaw loolu la incha allah jafe-jafe yi continuer rek ba yàlla dagale ko ak daara kenal yàlla ñu far ko censuré benn yoon gisoo ko ci kàttanu yàlla incha allah waaw loolu la incha allah ñii duñu ay musrik ñii ay nit ñu réer lañu waaw ku réer ci yàlla namm laa gindi ñooy nangoo génn ci lii mais lii musrik du ci nangoo génn waaw bu doon musrik la yi mënoo jot bagage loolu mënta nekk loolu incha allah waaw loolu kon nag mbokk yi loolu moo nekkoon liggéey biig ci guddi daanaka man dama guddee lool macha allah dama xaw a fanaan àll sax dama fanaan àll waaw loolu la incha allah gis ngeen ko waaw loolu la incha allah kon nag bagage baa ngi nii kenn ku ne na ci jàpp rek ñu taxawee ko bu baax a baax tool balaa nga koy ji maanaam da nga koy ruuj waaw ruuj maa ngi nii macha allah loolu la incha allah waaw ñu def ko nii pour ñu mën ko après exposé ko ci kii bi dañ ko yóbbu noonu loolu la incha allah waaw kon daal programme baa ngoog incha allah kàddu borom bi taaraka wa taala. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah.